salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu waa wér-gu-yaram ñu ngi nuyu ñëpp te nag ñu ngi waxtaan ci wàllu ganaar ndawalu ganaar ay njëriñam ak it jëfandikoo bi ganaar nag daanaka suñ ko waxee day yóbbu xeet wu bari waaye wiñ ci gën a jublu wii moom xam nañ ko muy ganaar yi ñuy gis ci furta fii ci sunu dëkk bi muy ganaari dëkk bi wala ganaari yi jóge biti réew ñuy ko fi indi muy ndawal goo xam ne gu bari njëriñ goo xam ne fekkoon nañ sunuy maam it wala sunuy maamaati maam daan ko jëfandikoo te daa ko fajoo it nag te amoon ci ay gëm-gëm yu bari yoo xam ne sax waxuma ci wàllu faj waaye ci wàllu mbir yi doxal mbir yi sax gannaaw moomu ci la bokkoon te yooyu man ak li may jege nii gis naa ci am naa ci seere yu leer yu wér yoo xam ne tegtal yooyu mag ñi daa ci joxe ci wàllu ndawalu ganaar googu ci wàllu mbir yooyu booy demee dañ koy gis seere yu leer kon moom it bokk na ci yi nga xam ne dañ ko daa fajoo dañ ko daa dundee dañ koy defare it dañ ci saafara mbir yi loolu am na ci moom su dee ci wàllu wér-gi-yaram nag moom lu bari njëriñ la ndax ferñeent yu bari yoo xam ne léegi moom da ko am te loolu boo ca demee yi ñuy lim bëgg ko ci tudd rek xëy na yenn la ci dana ko làq yu bare bari yoo xam ne loolu mooy koy tekkale ne am na njëriñ te loolu bokk na ci xeeti vitamines yi xeeti vitamines yi ak ferñeent yi nga xam ne léegi da ko am surtout vitamine C vitamine D vitamine B12 vitamine B6 vitamine E yooyu yëpp vitamine A suñ ko tuddee loolu doy na bu dee yeneen yi it lu mel ne ki calcium te loolu xam nañ ko potassium magnésium loolu yëpp moom itam am na ci yeneen yoo xam ne yi bokk na ci yi nga xam ne gën naay bëri njëriñ yoo xam ne ci wàllu tabax yaram kon moom dafa bokk ci yi ñuy dundee bokk ci it yi ñuy fajoo bokk ci yi ñuy dundee nag buñ ko waxee mooy bokk ci yi nga xam ne day tabax yaram moo xam wàllu suux yi la moo xam wàllu yax yi la moo xam wàllu deret ak yeneen yu ci aju su ko defee lu bari protéine la te protéine boobu it bokk na ci yi nga xam ne day tabax yax day tabax jëmm te loolu suñ ko waxee surtout ñi nga xam ne dañoo tàmbale bu ñuy wax ndaw nag suñ ko waxee mooy ñi tàmbali màgg waaw rawatina ñooñu nga xam ne tey dañu toll ci ak màgg mu baax ñu lool ci ñoom ak ñi nga xam ne dañoo toll ci maanaam jëm ci ak jege jeex mooy ak màgg ñooñu moom gis nañ ne ganaar moom baax na fu ne waaye ñooñu tàmbalee màgg ak ñi nga xam ne tey ñu ngi àgg ci wàllu jeex muy màgge ñooñu moom lu ko gën ci ñoom bariwul ndax ñii day fekk seen yaram di tabaxu te lii tabax seen yaram lu ci ëpp mu ngi nekk ci ganaar ñee it bu dee mag ñi it fekk ñu ngi jeex te yu bari dootuñ ko mën a jëfandikoo li leen di mën a dimbale lu ci gën a bari boo ko xoolee ci ganaar danga ko ci fekk kon bokk na ci ay njëriñam ñi nga xam ne tey dañuy tàmbale màgg ak ñi nga xam ne dañoo àgg ci mujj ko màgg ñooñu ganaar daa leen njëriñ lu bare bari loo xam ne surtout vitamines yooyu ñu wax bu dee xale ak minéraux yooyu nga xam ne moo ci nekk ba tax na su koy jëfandikoo moom baax na ci trop surtout vitamine B yooyu ndax da koy dimbale aar ko ba yenn xeeti xiibon yi nga xam ne mooy dalaati noonu te loolu baaxul ndax système immunitaire boobu nga xam ne tey mooy aar nit ki loolu xiibon yooyu mooy wane ne loolu da ko manqué te gis nga ñoo xam ne daanaka tawat yu dikk dal leen waaw soj yeeg grippe yeeg sibru yeeg xeeti virus yi dalaat yooyu yëpp saa su dikkee te loolu boo ko xoolee rek daanaka ñi nga xam ne tey seen système immunitaire ba mooy wàññeeku te ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo ganaar di ko lekk ñooñu
suñu borom mën na leen sàmm surtout xale yi wala mag ñi mën na leen a sàmm ba jafe-jafe boobu lépp duñ ko am. ba ci jafe-jafe gis nga wàllu der ñu baree bari fu mu ne tawati der yi gis nga ni mu baree noonu ko loolu it boo gisee ganaar am nay njëriñ yoo xam ne tey boo koy jëfandikoo suñu borom mën na la ci defal tawfiq ba loolu du ko waaw. ba ci wàllu sax bët moom itam bu ko nit koy jëfandikoo bokk na ci njëriñ yi nga xam ne moom itam su ko nit koy lekk suñu borom mën na koy defal tawfiq ba jafe-jafe yooyu moom itam mën na koy bañ a dal. ba ci wàllu neeri sax wàllu sadit dafa am ne gis nga yu baree bari fu ne ñu ngi koy jàmbaate ñii di daanoog ñi nga xam ne tey seeni dox du jag ñi nga xam ne daanaka seen yaram dëgërul noonu ñu ci gën a bari jafe-jafe wàllu neer yi dañ koy am te ñoo ñëpp su fekkee léegi seen ak dund boole nañ ko ci di ko dundee suñu borom mën na leen defal tawfiq ba jafe-jafe yooyu duñ ko am. ba ci sax wàllu suukar gis nga surtout type 2 boobu nga xam ne day dalaate jabet boobu nga xam ne toujours day dab ñi nga xam ne gis nañ ne ñu ngi dundee ganaar suñu borom mën na leen defal tawfiq ba jafe-jafe yooyu mën na leen a bañ a dab di leen aar ndax yemale googu nga xam ne léegi da koy yemale suukar ci seen wàllu deret loolu suñu borom mën na ci defal tawfiq ak dëgëral googu nga xam ne da ngay dëgëral seen xol ndax potassium boobu ñu waxoon ne da ko am dafa baax lool. dina aar nit ki ci wàllu animé ndax fer boobu nga xam ne da ko am te bokk na ci yi nga xam ne day lu bari la moom ganaar kon su ko nit kiy jëfandikoo suñu borom mën na koy defal tawfiq ba xëyte néew doole yeeg xiiboon yi ngay gis yëpp suñu borom mën na ko ci saafara. ba ci wàllu tawat yi sax waxuma dund waaye faj ndax léegi saa su nit tooyaan ci bu njëkk te muy fatiguement général yooyu wala mu grippe wala sax mu soj gis nga ko ganaar lañ koy digal te boobaa bokk na ci ñi nga xam ne moom lañ koy gën a jëfandikoo mooy supp ko surtout supp bi toggin wi mu bari na ñii dañuy lakk ñii dañuy saaf ñii dañuy def leneen waaye wi ci gën moom mooy supp boobu moom gis nañ ne moom moo ci gën te boole ko sobleeg laaj mooy yooyu nga xam ne moom itam yi ñuy jëfandikoo la te muy bokk ci gàncax yi ñu di ko boole gis nga bu njëkkam boolem ko sojaan wala nga xurfaan mag ñi lañ la wax xasum tëng ak reeni séq lañ la digal loolu ab léeb la nga xas garab yi lañ koy def reen it garab moo koy am waaye dañ lay léebal na nga dem ak ut ak séq ut aw ab tëng mooy ganaar bu jigéen bu ndaw su ko defee nga boole ko supp ko néew na ko mos a def guddi nga def ko ngoon lekk ci li nga mën a lekk naan ci ñeex mi ba sa biir fees nga xëy te soo xëyee yooyu yëpp nga doon yëg dootoo ko yëkkati ba ci yenn xeeti métti yu bare wala yaram wuy ruux wala articulation yi di métti jafe-jafe yi ñuy yëg yëpp ci wàllu yàq yi fu mu su ko nit koy jëfandikoo moom da koy dimbale bu baax a baax ba yooyu yëpp ba ci xeeti tension di yéeg moom itam su ko nit koy jëfandikoo suñu borom mën na ko ci defal tawfiq ba lu baax a baax. boo seetee ci suñ mag ñi sax li tax man ma tudd gune boo seetee ci suñ mag ñi dafa am yu ñu daan def yoo xam ne daanaka ñun dama lay wax mag ñi moom daa mel ni suñ borom xëy na daanu liir ci téere yi waaye am na lu ñu daan yëg ci suñ borom ay junje mag ñi bu ñu reyaan ganaar toujours tànk yi ak yooyu ne ci biir gag bi sax da nga gis ñenn ñi daan ko xaw a daw naan boo ko joxee gune muy jàng day gag xam nga mag ñi dañoo xorom trop ba ñenn ñi sax dañ ko daan aaye xale yi yàlla xam mooy li ma wax noonu ne ci njëlbeen gi ne am na ci xeeti gëm-gëm yoo xam ne dañ ko ci daa def loolu daan am man daan naa seetlu nit ñi dañ darayaan ganaar gag bi dañ la koy tere naan boo ko jàngee booy ëllëg booy tëri da ngay gag xëy na baat bi tur wi yàlla xam waaye res boobu moom lu ci am njëriñ la lu ci baax lool ba tax na su ko nit kiy jëfandikoo suñ borom mën na koy defal tawfiq moom itam ba yu bëree bëri surtout xale mu di ko lekk animé xeeti animé yooyu baax na ci moom lool. gis nga tànk yooyu it nga xam ne léegi dañ ko daan jox xale yi ñu di ko jëfandikoo moom itam suñ koy jëfandikoo lu baax lool ci wàllu màgg surtout xale yi nga xam ne léegi dañoo yéex màgg bépp xale boo xam ne lay màggam gaawul suy lekk tànki ganaar yooyu suñ borom mën na koy defal tawfiq ba loolu mën na koy dimbale ñi nga xam ne dañu am jafe-jafe ci wàllu xiiboon ba tey wala ñu am jafe-jafe ci wàllu yax tànki ganaar yooyu gis nga moom la seppe ak gag bi baxal ko jox ko gune yi ak res wi ñu di ko jëfandikoo
suñ koy jëfandikoo suñu borom leen defal tawfiq moom itam lu bare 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 ba ci ñi nga xam ne sax dañoo néew doole mel ni ki dañoo manqué deret wala ñu mel ni ki animé ñooñu itam gagub ganaar kon resu ganaar boobu baax na ci ñoom trop dañ leen ko daan lakkal di leen ko jox ñu di ko jëfandikoo loolu it baax na ci ñoom trop buñ koy jëfandikoo suñu borom leen defal tawfiq kon gis nga ko lu baree bari la tey boo ko toppoon waxuma la lu ci ne am na ci ay njëriñ yoo xam ne ñu ngi ko ci ay dabu moo xam baat bi la wala laaf yi wala dënn bi wala tànk yi ba ci mag ñi nga sax xam ne ma dellu ca la ma waxoon bu njëkk rek laal ko ci tuuti mag ñi dañ daan wax ne saa soo xëyee di wëri dara nga jëfandikoo ganaar faaw da nga for gis nga ganaar lu mitti su xëyee gis nga li may for kenn amul fenn fooy xool te foo ko seen saa su gësee rek da nga gis mu for dara doonte fi muy gëstu na yow doo ci gis dara loolu mag ñi bokk nañ ci tegtal yi nga xam ne daa nañ ko jëfandikoo ba ci sax xeeti ñaankat yi ñiy def ñaan ñu bari di fonk ko dañ daan wax ne soo bëggee lijaaba sax ganaar googu dañ koy jëfandikoo day bokk ci sa lekk kon gis nga ko loolu itam bokk na ci njëriñ yi nga xam ne mooy yi ma waxoon waxuma di ko fajoo ci seen wàllu yaram waaye dañ ko daan faje ci seen wàllu mbiri kon gis nga ko loolu tënk la ci rek wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.